la toll te gis nga nii nga koy gisee ni muy demee mooy waral ma waxoon la ma doon wax ni tëj yi dana bëri waaw waaye coono yi dana bëri gàllankoor yi dana bëri yëf yi moo nekk ni di déroulé sëñ Xaadim booleeg dëkk bi di dëgër dëkk bi di metti sëñ Xaadim continué nag ku nekk di def say pexe ak say façon sëñ Xaadim yi ngay def te yooyu baaxul sëñ Xaadim maanaam coono rek lay jur ay coowaloo lay jur ba noppi tamit ñun victime yi tamit ñu siy gën a sonn parce que ñun véritable victime nag léegi ñun ñooy victime yi waaw sëñ Xaadim ndax réew mi nag mi ngi tàmbali di damay des ci ñooy victime yi damay des ci Macky Sall ba tey li tax dama ciy des mooy bi ñu tàmbalee di convoqué tàmbale di tëj sëñ Maam Cheikh Dafa daa toog fii ñu jàkkaarloo mu wax ko sénégalais yëpp jaare ko ci man ci Mizane TV gii nii ñuy tëj ñi ñëpp soxlawuñ leen ku makka nañ soxla ñu denn waaye ñu ni gees gis ni ñu daal di convoqué doomu ku makka muy Amadou Sall mi nga xam ne convoqué nañ ko ngir mu war a wuy ji donc loolu aussi ban jàngat nga ci am waaw jàngat bi ñu ci amoon mooy dara bettuñu si sëñ Xaadim dara lu ñu ci bett amut nee naa la ko fekk jarbaat nga mbaj fekk jege ñaale nga mbaj fekk mindaan ci kër gi nga mbaj fekk doom ja nga mbaj kañ bàyyi ba ngay wut man mi ne la woon fekk doom ja mbaj kañ xam naa ne danañ woo doom ji mais maanaam principal sëñ Xaadim maanaam ki ñuy wut mooy nday mbi gi di président Macky Sall nee woon naa la fii nag ne la kii ba xam nag mu des nag ndax mënal nañ ko dara ak mënaluñu ko dara loolu moom du ma ko waxee ba xam nag sévère ndax am na nooy waxee ni mënuñu si moom lu toll ni tarfatu ay ni dafay xaw a sévère ndax bu yàggee nag ñu ne voilà nag Macky Sall ngay liggéeyal léegi nag carré te fekk na moom ñun dañoo am jotu liggéeyal ke man dinaa bàyyi liggéeyal Serigne Touba Xaadimal Moustapha bàyyi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall sama liggéey bii nga xam ne mooy sama tool bi may bay di al mizaniya ma opté ko suñu borom sax tànnal ma ko ma di ko fa bàyyi di liggéeyal kenn ku mu mënti doon waaye nag comme dañu fi toogee ci balance loo gis si ñaari côté yëpp rek waxal bu yooyu amatul rek sëñ Xaadim révélation bi ak misaan bi kenn dootu ko xaar bu boobaa dootul nekkati misaan waaw day nekk rek xalamal benn boor di ko xalamal waaw te ñun fii xalamal kenn tax ñu fee toog déedéet mukk jamais de la vie duñ ci xalamal kenn ku mu mënti doon mukk du ma jënd bracelet waaye du ma jënd bopp fas bi tamit bulletin bopp fas bi bokkuma ci fenn ci tarfatul ay ni moo tax ma libre di ndax am na nu ma doon doxee rek sëñ Xaadim dootuma mën a libre waaye libre dafa neex ci benn côté boo xam ne boo ci loo bëgg a gis misaani bi daal nekk lu indépendant loo xam ne sëñ bi day doxal xam-xamam waaye nag kii di Amadou Sall mooy yàgg naa wax rek ndax boo jëlee Amadou Sall moom boo ko addadee dafa lay jox 143 8 bi ñëwaat rek nee naa maanaam chiffre 8 bi ñu dëppoon moo nekkaat di defaat ay jeye léeg-léeg ñuy laal te boo xoolee nag li gën a yéeme mooy laal benn mbir ba noppi nag doo ci am ndam loolu nit ku nekk da koy moytu laal loo xam ne du mujj fenn wala laal loo xam ne du am ndam bu yàggee rek laal yi ngay jàpp di laal dootul amati njëriñ yàgg naa wax ni nag dañoo war a mujjël lu ñu war a mujjël di far ko njëkkal loolu nag lu jur njaag nag te yëf yi demee nii mu demee coow lay doon day mujj dem ba ña ngay jàpp sax ngay jéem a xool ñu nga leen di génnee ñu am problème ne génnuñu ñun procès lañ bëgg nañu dem procès yaa ñu woo yaa ñu giiñ nañ dem procès ñun bëggatuñu génn nañ dem procès te loolu mën na dem ba affaire yi àgg fa sëñ Xaadim convocation Amadou Sall bi lan nga ci gis waaw convocation Amadou Sall bii nii mooy li ma la wax rek bëri na ñoo xam ne dinañ leen woo turub woo kase ñii nag dañ leen di woo ñu wuy si nee naa la ñii dinañ leen tëj ñii dinañ leen woo bàyyi leen ñu dem waaye ñii dinañ leen woo turub woo rek turub woo waaw waaw dégg wolof nag turub woo kase waaw lu la weesu daal maanaam ci woo nañ diw wala dinañ woo diw foofa lay yam sëñ Xaadim du àgg fenn ñenn ñi nag moom dinañ leen tëj moom wax naa ko tëj nañ leen kaso yi sax fees na kaso yi sëñ Xaadim fees na waaw waxoon nga ko si jini waaw kaso yi fees na am na ñoo xam ne tamit dañoo déterminé wu boo leen xoolee ci internet bi ni ñuy waxee sax xam ne ñi dañoo pare pour dugg ci kaso bi demee na sëñ Xaadim ba nit ñi ragalatuñu kaso kay xanaa misaan bi moo am doole waaw te moo ko waxoon fii ne la kaso yi danañ fees waaw misaan bi di ko wax la mu ko doon wax nag tey mi ngi nii da ngay dem ba fu mu ne nii saa boo kee woo nañ diw tëj nañ diw nangam coow li la ma doon wax ne coow li dana bëri sëñ Xaadim coow li dafa bëri ba xamatoo sax yow ban coow ngay jël fu mu ne nii indi ko comme actualité fépp fay bax fu mu ne nii wallaahi parce que nee naa la ngelaw coowaloo bi xam nga bu ma doon wax coowaloo baa nga ca kanam
coowaloo baa nga ca kanam mooy coowaloo bi nga ku ne xam ne ni Sénégal moom coow li bëri na fépp a ngi secteur yëpp a ngi yëngu coow laa nga bëri fépp ci Sénégal waaw c'est cool de tey boo xoolee rek réseaux sociaux yi ni mu demee live tey live suba conférence de presse tey conférence de presse de suba te yooyu yaa ngi ko doon xamee ca jamonoy campagne waaye léegi dootoo xamante sax campagne ak lu dul campagne sëñ Xaadim xanaa kon coow li bëri na lool waaw bu njëkk dañ doon gis bu ñu mësaan a jàll ci kii ci élection maanaam lépp danaan tekk ba ñu dem nag ba bu leer na ni des na ay ñetti weer yoo xam ne ci élection yi wala ata ci des wala 2 ans nga gis nag ku nekk génn ay parti bu nekk ngay gis façon mouvement bu nekk juddu façon nangam yu nekk daal nga tàmbale koo gis nag ku nekk di tàmbale wut sa parti boo xam ne pour nga dem parti bu nekk di juddu waaye léegi sëñ bi parti yi dafay jékki-jékki mouvement yi bëri yëf yi bëri conférence de presse yi bëri yëf yi bëri dootoo xàmmete sax ba xam ndax dañoo nekkul ni bërki dem moo njaay rek la élection yi jàll sëñ Xaadim waaw mi ngi noonu kon coow la ma doon wax ne chiffre 5 moom chiffre coow la waaye nag lu waroon a gudd war a neex te boo moytu du gudd du neex waxoon naa ko sëñ Xaadim te nag neexagul sëñ Xaadim te nag daa war a neex sëñ Xaadim gàllankoor gi daa war a neex maam amul lu ci toxu waaw gàllankoor yi dara toxuwu ci lu toll ni tarfatu ay ni sëñ Xaadim dara toxuwu ci ku nekk xam nga ni réew mi fii mu toll xanaa ko réew mi neex ci yow nag ku ñu nominé def la DG moom wala ñu def la ministre wala ñu def la nangam wala ñu fal la nangam wala nga bokk ci ñi ñu tëjoon ñu jox la xaalis sëñ bi ñooñu neex na ci ñoom ak ñi nga xam ne ñoo falu ku falu ay war sa moom waaye boo déggee neex bi may wax nag moo taxoon yaakaar googu sénégalais yi yaakaaroon yàlla ak yaakaar a taxoon sëñ Xaadim ñu fal fi ñu fi ne yàlla ak yaakaar te sëñ Xaadim affaire yi changé gul xam nga bërki dem moo njaay li fi xewoon mooy nangam lii moo ñu tere dañoo ñëw fekk ñu fi xaalis ñii ñoo yàq dëkk bi di ko giñaate man dugguma ci ay forme yeeg affaire politique yi man fi may xool daal mooy sëñ Xaadim war naa neexagul te gis sëñ bi foo doon amee téeméer sëñ bi yaa ngi fay am fukk wala benn loolu kay neexagul sëñ Xaadim sëñ bi lépp daal di wàññeeku sëñ Xaadim lépp a wàññeeku fu mu ne nii foo doon am téeméer waxuma nag koo xam ne tey bu la neexee nga génn ne réew mi nangam ak nangam ak nangam réew mi mën na neex ci yow comme ku mel ni man réew mi mën naa neex ci man na man ci yàlla lay rootee di fay ci kii sama bopp taxu maa wax waaye bu fekkee maanaam mbindeef yi ngay dox di jege maanaam jànkonteeg mbindeef yi maanaam di demalanteeg mbindeef yi di doxalanteeg mbindeef yi sëñ Xaadim bu boobaa sëñ bi ñun dañuy wax aajo ñii ñëw di la wax aajo nag ci situation réew mi da ngay dégg yoo xam ne sëñ bi ñu la koy wax sa xol day tooy mu leer na ni sëñ bi ñii neexagul ci ñoom kon ñun ñi nga xam ne sëñ bi neex na ci ñun nag suñuy wax nañ ci sóor ñi nga xam ne neexagul ci ñoom sëñ Xaadim bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndékki bu ñu ndékkee duñu añ ñooñu faw ñu leen di bàyyi xel sëñ Xaadim waaw ñooñu nag ñoo ma taxoon di wax ne leen maytu leen lu waroon a gudd war a neex waaye boo maytul du gudd du neex mi ngi noonu kon sëñ Xaadim beneen question ba tey dañuy toog ak ci coow li waral dañuy des ci coow li waaw muy coowal presse bi waaw presse bi waaw daanaka sulleeku na mu doon coow loo xam ni sëñ Maam Cheikh yàgg na ko junj muy diffamation yi dina bëree waaw dinañ ci tëj dinañ ci convoqué te loolu moom fi ñu toll nii ñëpp xam na bëri na lool waaw diffamation ndax nit moom bu demee bay wax am secret war nga am preuve bu leer na ni am nga preuve loolu lu ci am solo la mais li bon mooy yàq deru nit nangam deru nit boo xeewut ak man nag man lépp loo xam ne jóg naa di ko wax xanaa da di sëriñ warul feeñal yenn secret yi waaye kilifa doxal na ma sama bopp ba toog foofa nga toog sëñ Xaadim waaw ne ma ndax yàlla ma ne ko lu tax loolu mu ne ma pousse élection bi baax na ma ne ko ndax lan mun a diw ak diw àggale seeni waxtaan ñu bàyyi nangam ak nangam ba ñu noppee ñu continuer moo tax man su ma naan waxtaan am na fu leer laa teg ni sëñ Xaadim waxtaan am na te nag moom bu ko weddee mën naa waxtur mais yooyu yëpp jaru ko sëñ Xaadim jaru ko waaye li wér daal mooy nañu xool intérêt général bi bañ a xool intérêt personnel sëñ Xaadim kon nag léegi presse bi ñoom tey def nañ seen conférence de presse waaw di dugal ay recours ak coow yooyu maanaam nañ daje daal man daal boo gisee sëñ Xaadim yi yëpp may wax dama leen gën a xettal ci ñu dem maanaam ci woote bi président bi woote dialogue ñu woote dialogue Sénégal toll na fenn foo xam ne sëñ Xaadim woote dialogue jot na waaye gis nga bu ñu wootewul dialogue bàyyi suñu réew mii ak politiciens yi sëñ Xaadim nangam yàggee dana xaw a metti de léppay bloqué de te man faxala maasa a laxiya maasa a
ku def lu la neex rek dajak lu la naqari. waaw te sëriñ bi nee na lu la fitna may ci fitna nga koy ñàkke waaw fitna lu mu la may sëñ Xaadim ci fitna nga koy ñàkkee moo tax fitna moom daray àdduna jaru ko